salaamaaleykum waaw askanu Sénégal ñu ne leen ziar nañ leen di leen ñaanal jàmm waaw vidéo bi lu ko waral mooy lii nii ngeen di seen bracelet électronique bi dañ ñu ko takkaloon mën naa ne depuis ci nawet bi avant tamxarit wala tamxarit ba léegi lañ ñu ko takkal mën nañu wax rek mais li ma ciy wax rek mooy ñi nga xamante ni ñoo ko jëf ñoo ñu ko takkal ci kaw tooñaange seen nguur jeex na benn ki leen ko doon defloo démb dugg na avion dem na yoonam mais li ma leen di wax waroon ngeen balaa moo dem lii nii ngeen fexe ngeen teggi ko ndax xam ngeen fu ñu dëkk xam ngeen ñu jaadu xam ngeen jaaduwul parce que lii nii jaaduwul nga jàpp gor yoo xamante ni gor yu set wecc gis nga tànk bi nu mu neewee nii lii gis nga lii su ma ko dindee da ngay yéem gisoo tànk bi nu mu new mel ni lu sew ni lii jaaduwul nga jàpp ay gor yoo xamante ni defuñu dara def leen ko diiran bu toll nii dérangé wu ma nag ndax xam naa tooñu ma sàcc ma fen ma duma criminel mais dafa rafet ki leen ko doon def loo jeex dem na balaa moom dem na tàggu na leen ne la neen bàyyi dem na mais yéen ñi nga xamante ni léegi yéen ñu fekk ba suñu kër ci loo xamante ni dañoo yaakaar suñu xalaat la toog ne dañuy ñaanal ku sell ki am suñu leader am si moom cofeel ñu koy ñaanal ne dañuy ñaanal ku sell ki ngeen jàpp ñu à cause de loolu def ñu lii ba tey dérangé wu mais dafa rafetoon moom mi leen ko doon def loolu parce que bañ demee tribunal di ngeen ñu wax wan ñu vidéo lii yéen a ko def ñu ne leen waaw ngeen ne ñu lii dañ koy tere dañuy di ngeen jox ndigal nañ jàpp ki ko def lii ngeen ñu wax kon nag ki leen jox ndigal ak fu mu mënta jóge yaakaar naa weesuwul mooy njiitu réew mi ndax dafa yaakaar na dañ koy dérangé wala dañuy yàq ñàkk nguuram léegi ñàkk na nguuram dem na mais jaadu woon na lii nii ngeen teggi ko parce que lii nii mën na jur lu ne muñ nañ lu yàgg nag ba léegi nag mën nañ continuer du muñ mais dañoo gis ni donc kooku nguuram jeex na te xam naa yéen it léegi ngeen jeexal rafetoon na ngeen woon xam ngeen fu ñu nekk ngeen fexe ngeen teggi lii daal laa leen di wax incha allah wasalaam.